a déjà voté. pour lan la ñu jël day def seen liggéey dañuy def seen liggéey. oui ma ñun lii mooy suñu liggéey ñun. waaw bu ñu déggee wax. bokk danañ ñëw taxaw ñun ñëpp di bokk yam. mais ñoom kenn xamul fu mu féete. waaw mais non loolu du problème. ay mandataire ak kii mandataire la danoo war a ñëw liggéey lan mooy problème. waaw mais ñoom ñu bàyyi ñu def seen liggéey. voilà def leen seen liggéey. dama beneen enveloppe te pourtant dama ne ko teyal ma ñëw yaa ma dem. ma ñëw yaa ma xool la sëñ Papa la ma jëlal. déedéet dama ne yow da ngaa profité affaire yi non bu profité affaire yi tak avant ñuy vérifier ma tey mënuñoo dugal de mënuñoo dugal waaw mënuñoo dugal de kon amul li ngeen naan dañ koy leeral mu leer day mel ni midi le daa Serigne Bara Sarr a déjà voté lu tax loolu. léegi nag sëñ bi pour éclaircir les choses dinañ ko wax ñu sa tur yàlla sa tur papa ñu vérifier ba xam yaa moom pièce bi nangu ko wax nañ wax tur yaayam wala tur papaam ñu vérifier loolu mën naa nekk xanaa carte bi wate na. waaw léegi kon plus problème bi. léegi carte bi wate woon ñëwaat bëgg a wate waat. mënul nekk loolu mënut a nekk c'est pas possible. wate waat na ku moom carte bi ana borom carte bi. il pensé ko ci carte bi génn biir voté na ba pare. ndax xam nga lan la dama ne ko teyal mi dëkkante voté gis nga grand bi moom li may wax comprendre na ko li may wax comprendre na ko li may wax comprendre ko def 2 fois c'est pas normal loolu taxawal loolu xam nga loolu c'est pas normal. waaw kon dafa mel ne moom daa woote woote waat nii daa mel noonu la def daa mel daa woote pare wol bi ko di woote waat waaw mi ngi nii kon daa mel ni ñaar yoon la ko woote kii dafa wate ci doon tëdd ba pare ñu daa mel daa woote pare di woote waat nii kaay loo waaj a jur ñu bàyyi ko rek nañ ko rek baax na ana pièce d'abord. pièce baa ngi nii moom lépp fekk na nopp j'ai vérifié. man maa nekk ci bureau bàyyi ko kan moo cee man maa nekk ci bureau secrétaire la maa njëkk a lire turam ne Serigne Bara Sarr ma ne ko Serigne Bara Sarr mu ne ma ne tey leen ndax Serigne Bara Sarr voté na ci suba waaw grand bi balaa ñuy wax rakkak jël na enveloppe di ko bëgg a dugalaat ma ne ko déedéet teyel bul voté merci bi ñu paree ñu xool ne Serigne Bara Sarr boobu voté na ba émargé ba ñu defal ko à voté ba pare léegi après moom mu ne moom mooy sëñ Bara Sarr ma ne ko sëñ bi xam nga lan la ki ñëwoon sëñ Bara Sarr bi ñëwoon ci suba du kii man xàmmee naa ko ma ne ko sëñ bi xam nga léegi pour mu clair pour wane ne yow yaa moom pièce bi ñun ci fichier bi ñu yor am nañ sa tur yaa ak sa tur papa léegi wax ñu sa tur yaa wala sa tur papa au moins ñoo xam ne yaa moom pièce bi mu ne du ko wax nanguñu wax tur yaayam nanguñu wax tur papaam pour ñu vérifier ne moom pièce bi te borom pièce bi ñëw ci suba voté ba dem loolu dong lañ ko laajoon mais nangu ko wax nañu wax tur yaayam ba tur papaam ñu vérifier suñu fichier xam ne moom pièce bi njëkkante na ba dugal enveloppe bi ci urne bi njëkkante na ba jël enveloppe bi dugal ko ci urne bi waaw déglu rek may wax ana président bi. président ba dafa war a éclaircir moom na nangu ko mais man dong maa ci nekk di wax même nangu ko da ngay leeral ça c'est bien na leeral bul wax noppi waaw président bi était témoin. waaw gis sa lépp. tous les membres étaient témoins président bi gis sa lépp. yow loo ne woon noppi représentant noppi président bi dafa demande question. man dinaa rendre compte à samay kilifa. bu ko defee kii ñu daal di ko yóbbu ñu def lu wax ci moom. moom suñu waxoon turu papaam wala turu yaay day yomb day yomb kon dañuy xam ne moom pièce bi du am problème mais man Serigne Bara Sarr bi ñëw ci suba dama ko xamee xam nga moom gi maa moom dara xaw ma ko mais on a dit des élections transparentes nañ ko teg ci yoon ça c'est bien voilà c'est bon. ndeysaan lan mooy défaut bi moom dafa moomul carte d'identité wala lan la. moom moo ko waaye carte d'identité dafa woote si woon ba pare ana kii bi ana bi nga dugalee ba pare ana lu tax defoo sa baaraam. non ñoom tool moo tax dugaluma léegi est-ce que doo ànd ak moom. ñu kenn topp. waaw baax na très bien. ñu lijjanti loolu parce que comme nee nañ voté nga ba pare. waroon ngaa dugal sa loxo ci encre bi. kaay.